di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii di jiital ci siyaar bi si njaboot bi suñu teew ak bokk yëpp ak bokk taalibe yëpp mu fàttali kon te tuuti rek kàddu yu gàtt dañ fi daa wax rek dañ fi waxat lépp ci ndigal suñu Tuubaa dañ koy teg di dénkaane mën naa gàtt ndax dénkaane Sëriñ Tuubaa mooy dénkaane suñu borom tabaaraka wa taala rek weer yu ñu génn day weer wu tedd mag suñu borom waxe ñëpp dégg na ko woor nañ ko ci jàmm ko wari ko ci jàmm tey wala gi ñu ko waree nag daa am lu ci war a jàngate ak ndigal suñu Tuubaa yi ci war a def mooy ndigal suñu borom rek mooy boo waree koo fa sellal ko ba mu jeex suñu borom setal la ci bàkkaar ndax bàkkaar bu mu mën a doon suñu borom dana ko jéggal bu dul bokkaale bàkkaar yëpp boo ko tuubee suñu borom mën na ko jéggal bu dul bokkaale waaye nag koor boo ci génnee fóotu nga ba set koor gi jeexul rek da ngaa war a koor gi nga génnee ba set bi ci bàkkaar nga fas yéene ba nga xam bu jël si déwén dana fekk nga set picc loolu ñun ñëpp nañ ci góor ndax jataay bi ñu teew tey boo ko fi seet bañ ko defee léegi bakkan yi fi wut suñu borom bari na ñu fi jógee bari na te ku dem doo jël si te kenn ku nekk la ngay yóbbaale ndax moom nga koy fekk lenn rek doy na ci dénkaan loo xam ne Cheikh Abdou Lahad borom pénc ni moo ko ñu teew fi teewal fi seen si bi nga xam ne mooy jëwriñam ñu ak fàttali konte ni la ñuy digle ak di ko tere kilifa yi danañ ko teg danañ ko digle ñëpp danañ ko dégg noonu taalibe yi ñu fàttali kon suñu biir rek a ci des loolu moo di sëriñ bi da ko waxoon sëñ Tuubaa melu géej la amee géej da ngay def ndox door ca tàbbi waaye boo ca tàbbee te doonoo ndox bu géej gi feree ci kaw rek la lay bàyyi kon danga ko góorlu ci sàmm ci nekkaani sëñ Tuubaa xol ba bi ñu jàng léegi sëñ Tuubaa ko def bind ba nga koy def ci fitna la ko fekk diggante ak boroomam ak jaamu boroom lu ko dal ko dale xol ba bii ba nga koy bind weeru koor yu ñu gën tey ba ko suñ Tuubaa di woor bu jant soo xobi garab lay rocc dogee mu suuf lu mu doge loolu nag ñun ñi ko yàggal da nekk la te amul lu dul moom yàlla barkeem ak darajaam tàggale nag coono àddina te suñ coono àllaaxira wóor na ñu ci teg suñu bët ngir jëmi si Tuubaa defam te nañ ko wéer kon nag ginnaaw moom moo tàggoo fi na yooyu daj lu ne te bëgg noonu dimbali ak nag àllaaxira dafa mu def parce que man noonu nii te lim santaane mooy nit ci jub ak jaamu yàlla ak yeneen di jàmm te boo xoolee ci biir xutba bi wax na ci képp koo xam gëm nga yàlla gëm bis pénc na ngay wax lu baax wala nga noppi ci biir xutba bi itam mel na moom képp moom ngay dégg ba jamono sunu ba nga ñu bindu xutba wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax nangam ak nangam ak nangam te xabaar bi mu wax ci biir xutba bi moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant mooy ku tuub dëgg ngay faatu te tuub nga di dëgg ci yow suñu borom dana la jég boo demee da nga fekk yàlla bu nekk jéggale waa ko tuub nag kaman wate ak jabaratan lañ wax ñu ngi mel ni aw xalu sawara nga teg sa tànk wéccu nga la ko doon tege te duutoo ko ci teg kon ñun ñëpp nan maa si tuub te dellu ci yàlla te feddali suñu taalibe suñu dëggal Sëriñ Tuubaa te muy dëgg ci ñun wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh